ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre chaîne bii nii di GPFDP Sénégal ginnaaw quelques jours gis nañu ay départ yu bëree bëri yoo xamante ni am nañ si kër googu noonu nga xamante ni moom mooy D-Media di këru liggéeyukaay bi nga xamante ni Bougane Gueye Dany moo ko moom. ginnaaw loolu nag ki nga xamante ni moo ci gënoon siiw mu nekk Ahmed Aïdara nekkoon maire Guédiawaye ginnaaw loolu gisaan nañ ne am na keneen koo xamante ni démissionné na bu yàggul mu tudd ki nga xamante ni mooy Pa Assane Seck. Pa Assane Seck nag doon na liggéey foofu noonu nga xamante ni mooy si këru D-Media nekkoon fa directeur de publication ginnaaw loolu si les informations de Seneweb gis nañ ni moom bind na li nga xamante ni mooy lettre de démission pour quitter foofu noonu nga xamante ni moom mooy groupe D-Media. ginnaaw les informations yi nga xamante ni Seneweb génnee na ko kooku noonu nga xamante ni moom moo nekkoon Pa Assane Seck amoon na expérience trop ci liggéey bi nga xamante ni doon na ko amal ba tax na def na longue parcours maanaam def na jaar-jaar bu gudd jaar na fi nga xamante ni comme média yi nga xamante ni ñu ngi leen koy citer mu nekk RTS ak Saprom ak fi nga xamante ni mooy Le Populaire ak groupe Futurs Médias mooy maanaam TFM ak fi nga xamante ni mooy 2S ak fi nga xamante ni mooy Matin ak groupe Excaf Télécom avant muy ñëw fi nga xamante ni moom mooy ci groupe D-Media maanaam këru liggéeyukaay Bougane Gueye Dany loolu nag mu ngi xam le ni moom lim quitté ci foofu noonu nga xamante ni mooy D-Media regretté wu ci dara te mu ngi sant ñi nga xamante ni ñoom la doon ànd liggéey ak ñoom foofu parce que nekk nañ nit ñoo xamante ni ñu baax lañ te aussi am nañ capacité ci liggéey bi ñuy amal noonu tey loolu leen indi loon tey ci xibaar yi ñu leen di jaajëfal bu baax ñu leen wax ngeen abonné te activé cloche de notification